mbokk yi dal leen ak jàmm ci dibiteri gauche droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh waaw dibiteri gauche droite di numéro 1 ci wàllum dibiteri yow mi nga xamante ni da nga bëgg lakk lu yàpp bu nooy nepp neex te set lool teg ci jar lool taw sil gaaw ñëw seet si waa dibiteri gauche droite dañuy def livraison à domicile bu la neexee sa kër ngay toog commandé ñu daal di la koy indi ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44 dibiteri gauche droite adresse Tivaouane Peulh cité Apix le meilleur choix. nañ daje beneen daje bu gën a neex bi daje boo xam ne daje bànneex lay doon mais tey nag xëy na daje bi suñu xol neexul ñun ñëpp parce que dañu bokk li ñu bëgg muy làmb ñu bokk li ñu bëgg muy yëmbal bokk li ñu bëgg muy suñuy jarbaat ak suñuy rak donc ñu nekk si ay jafe-jafe muy bébé Talfa ak ki nga xam ne mooy Ada Fass Junior ñu nag yaayam ñu defandoo enfance ay nijaayam ñuy ànd maamam yàlla na ko yàlla yërëm xar ay maamam bu góor bëggoon ñu loolu fonkoon ñu am fu ñu tegoon donc tey bis bi ñun mënuñu koon wuute parce que d'autant plus que ñun dañuy réclamer wu ne ay doomu banlieue lañ doomu yëmbal lañ donc dañ naan askan moom boo toroxalee kenn rek toroxal nga ñëpp mais boo teralee kenn teral nga ñëpp loolu waral suñu teewaay tey mu nekk ay dëkkandoo mu nekk ay nitu jàmm ay nit ñu baax nekk ay xale aussi yu nekk ci yoon am lu ñu bëgg am nañ métier muy làmb moom lañ bëgg moo nañ dem taxawaalu ji nekk si leneen mais dañoo choisir benn métier muy métier boo xam ne làmb la te mbër defe naa ne boo xasee ba doon ko ba ñu filmer la benn yoon mënatoo def ñaawteef parce que xàmmee nañ la identifier nañ la donc ay xale la ñoo xam daal ñu leen ñaanal yéen bii nga xam ne suñu borom muy nattu bi yàlla na leen ko yàlla teggil ñu gën a woyofee ndax ay yaakaar lañ nag te boo duyee seen i famille xam ne ay yaakaar lañ ci famille seen yaay yaakaar nañ leen seen papa yaakaar nañ leen seen famille yaakaar nañ leen ñun ñaan rek lañ mën donc en tant que doomu yëmbal en tant que porteur de voix ñun ñi ngi ñaan yàlla suñu borom mi nga xam ne moom la dara tëwul yàlla na yàlla yombalal yan bi woyofal ko teggil leen ko beneen bi mooy autorité la ñuy ñaan ku ci mën a jàpp rek nga jàpp ci na xale yi mën a retrouver la liberté. ginnaaw bu ñu weesoo retrouver liberté dañuy ñëw ci encadrement bi nga xam ne xale yi war nañ ko am en tant que seeni mag seeni papa seeni nijaay encadrement bi nga xam ne moo war ci xale yi est-ce que taxawaay bi des. waaw taxawaay bi nag pour man bu dee taxawaay humaine dama naan am na maanaam ay jëmm ñi ngi taxaw bu dee taxawaay matériel dama naan liñ ci am bëriwul bu dee taxawaay financier mën naa ne amul parce que ñëpp xam nañ ne banlieue dara yombul lépp yaa koy wutal sa bopp lépp yaa koy xeexal sa bopp sa jom ngay demee ak sa fulla ak sa savoir faire ak tamit wane lu rafet wane lu image bu positif pour nit ñi mën ko adopter donc man jàpp naa ne xale yi li ñu war a am ci ay mag am nañ ko waaye nag fas lu mu daw du tee nga koy làbbali te lii daf ñuy service de leçon ba prochainement leneen lu xale yi duggati mag ñi dinañ teel a jóg ndax nag xale buy dugg ci dara daa war a jiital mag ndax mag moo ko njëkk ci àdduna ëpp ko expérience dina xam lu mu xale bi xamul donc la prochaine fois daal xam naa ne du demeeti nii quoi waaw parce que am na loo xam ne nii peut-être bët moom li koy fatt du ko gis mais dañuy ñaan yàlla rek yàlla suñu borom yemale fi mbir yi daal waaw. ñu nekk ci seen buntu carrière parce que ay xale lañ ko am ay 2-3 combats yaa ngi soog a wàcc li nga xam ne mooy succès bi li nga xam ne moo nekk seen kaw muy mbooloo mi xale yi ni nga xam ne noonu lañ koy gérer ak seen communication ak seeni supporters est-ce que jarul ñu wax. des fois comme li nga wax rek xam nga ñun souvent dañuy am benn défaut mooy chargé de communication des fois ñun ñooy bëgg a taxawal suñu entreprise suñu bopp dencal suñu bopp suñu xaalis ba pare di waxal suñu bopp di négocier suñu bopp suñu contrat des fois loolu day faral di am ci entreprise tey bu dee mbër am na ku koy négocier contrat bu dee mbër entraîné lañ ko sant mais tey di nga toll foo xam ne ci communication foog nga wut koo xam ne un professionnel koo xam ne mën na la jàppale ci yenn affaires yi parce que wax nag yombul wax bi si ngay wax si ngay juum des fois di nga jàpp ne wax bi nga wax ni dara néew si fekk ne keneen interprété na ko neen donc moo tax may la ñun daal lii buñ ci jugee ñun dinañ gën a jël suñu responsabilité dinañ gën a jël suñu matuwaay xale yi ñu gën leen a jege lépp luñ leen mën a jàppale ci communication ñu jàppale parce que ñun ci lañ nekk di loolu la ñuy yëngatu te wax dëgg yàlla on touche du bois buñ ci nekkee ba léegi defuñu ci wala waxuñu si leen lu ñuy xeebe donc ñaan rek lañ leen defal yàlla teggil leen nattu bi te incha allah ñun dañ jël suñu matuwaay yi ci war incha allah. lan mooy sa coup de cœur parce que tey gis naa ni yëmbal ñëpp ñëw. waaw loolu nag bokk na si li ma gën a neex ci tey journée bi bien vrai que am nañu naqar mais li ñu gën a neex mooy gis nañ ñëpp wane nañ ne yëmbal amuñu problème bruit bi mën naa bëri coow li mën naa bëri mais on n'a pas de problème parce que ay xale yoo xam ne ñenn ñi yaag seen yaay yéen a doon ànd ñu dem ba juddu ba màgg ba nekk ay mbër tey ñooñu seen bis nga ciy teew di gis seen yaay gis seen nijaay gis seen maam gis seen papa man pour man lii retrouvaille la ñaanu ñu woon yàlla nag retrouvaille bi mel nii ñu dajee ko fii ci tribunal bi mais dañuy ñaan yàlla mu nekk yéen retrouvaille yu gën a neex mais en tout cas nañu xam ne daal yëmbal benn bopp la te kenn mënu ko xar ñaar muy mbër di artiste di politicien di acteur communautaire di acteur sportif di acteur de développement ñëpp benn lañu yëmbal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar Feuz
merci beaucoup kontaan naa si yow di la féliciter aussi liggéey bi am na solo jàmbaar nga professionnel nga di gërëm sa caméraman aussi Abdou Diouf gis nañ logistique bi ngeen indi gis nañ matériel yi ngeen déployé gis nañ moyens yi ngeen def seen liggéey yàlla na leen yàlla yombalal liggéey bi ba li ngeen ci bëgg ngeen am ko ci dem ba am seen i studio de production dem ba am seen i car régie ak lépp yàlla mën na ko yàlla rek lañ koy ñaan yàlla. merci beaucoup Feuz jërëjëf jaajëf. maa ngi ci biir xam rek lijjanti yeeg yooyu noonu quoi mais siyaar nañ leen baax di rafetlu seen liggéey quoi ndax booy bi suñu tu tànk la yaay moo ñu yar xam nga ñun seen kër daanaka foofu la ñuy defee lépp mais xale boo xam ne xamul dara moom lañ téye fii nii yàlla xam na loolu waaw xale bu xamul dara moom lañ téye fii nii waaw di wax ni suñu rakk la suñu jarbaat la waaw moog beneen booy bi yëpp ñoom ñaar ñëpp suñuy rakk lañ mais wàllu justice dafa xaw a doy waar quoi parce que li ci nekk lépp ñun mënuñu ko wax xam nga yàlla nag baax na quoi mais nañ teg lépp ci loxo yàlla rek parce que booy tàppe nañ leen loo xam ni yàlla xam nañ liñ saal seen dossiers yi loolu amaana amul dara loo xam ni loolu booy ñoo ko def. waaw dossiers yi liñ chargé bëri na du lépp la ñuy wax soxna si billaahi du lépp la ñuy wax mais nañ sant yàlla rek xam ni yàlla moom mooy borom bët bu rëy bi moom gis na lépp te it xam na lépp waaw yàlla xam na lépp quoi parce que instant bi xam nga rek xol bi fi mu toll nii fees na te it fii dama xam ne fii dafa metti quoi te it 100 mètres tamit dafa metti waaw 100 mètres dafa metti fii dafa metti yéeg wàcc bi rek escalier rek dafa metti sakantuma ngay dugg di lijjanti kayit papier fu ne nga dugg fa xam nga loolu rek dafa metti boo amul taxaw yu baax xam nga mën nañ la sànq te yàlla nag xam nga yàlla du fay wax bàyyi jëf quoi waaw yàlla moom suñu borom du fay wax bàyyi jëf amaana nag xam nga tey boo xoolee waa yëmbal kese nga fiy gis kon booy bi moo lay wan ni am na lum liggéey quoi am na lum liggéey waa yëmbal bàyyi nañ ko xel kon surtout yéen waa police yëmbal tamit ngeen gis seen doom nii ak xam nga ni mbooloo mi wuysee depuis vendredi ba léegi xam nga ngeen gis ñu mu doon xale bu ndaw doon seen booy bi est-ce que am na 19 ans yu mat sax 19 ans matul mu teel am lii kii xale Ada Fass xale la barki alxuraan mu kenn ba pare surtout lambam tamit li koy topp mbooloo mi koy topp ñoom ñoo ko waroon gën a soutenir sax mais pas ñu koy tegal lii ñu koy tegal quoi mais nag yàlla baax na nañ teg lépp ci loxo yàlla waaw nañ teg lépp ci loxo yàlla yaayam tamit aussi xam nga ñu koy ñaanal yaayam day nangoo sonn ci jaam ñi na koy këram du teg cin bu ndaw mën a lay teg ndekki da ngay ñëw fekk fa kilo mburu yi na koy jàll doon ku baax di nangoo financé ci booy yi nangoo sonn ci booy yi bu la gisee sax ngay bokk ci booy yi sa dàll am nu mu demee sax mu jëndal la ay dàll jox la jëndal la tubay jox la cargo yi day jënd ba sonn booy bu mu gis sa tubay xotteeg mu ne ko kaay ma na koy jàll mention spéciale tey bu ko yàlla fayee xolam barki Seydina Muhammad doomam ji day génn barki alxuraanul karim instant bi nag mënu maa wax quoi sama xol moo xam nga moo am nu mu demee mais barki Seydina Muhammad bu ko yàlla fayee xolam wala zim doomam day génn billaahi. nga ñëw si suba daan ne xaar leen ma ñëw damay dem ne coppet booy bi yóbbu ko yëmbal lu tax lool. waaw mais dama cee am gëm-gëm rek soxna si parce que yàlla maanaam àndut ak koo xam ni maanaam tey jii nii da ngay wax loo xam ni maanaam amul maanaam si biir wax jooju noonu maanaam dama lay rectifier wax ji maanaam mooy lan Olof Njaay dani fen buy defar moo gën dëgg bi yàq waaw mais am na ñoo xam ne tamit nu ne lañ koy gisee dëgg la nag man sama xol dafa fees parce que comme li kii wax sànq rek si laay ñëw parce que lii ma def nii nekkul Adama ko ji yaayam la Nogay parce que tamit Nogay wax dëgg fa yàlla dund na ma lu rafet barki alxuraanu karim bëgguma sax di taxaw si écran di ko fa wax te lii dafa rafet lii booy xool waa yëmbal rek nga fiy gis waaw ma leen lancé benn message nag di wax waa yëmbal lii ñuy def nii dafa rafet barki alxuraanu karim dafa rafet wallahi buñ tegi tànk am na ñenn ñuy wax nag naan ay waaw làmb waa gone yi nañ bàyyi làmb ñun làmb mooy suñu culture ñun Sénégal lañ dëkk ñun buñ bàyyee làmb amuñu leneen ñun bàyyi loo ñu làmb ñun ñu bàyyi laa gën a yomb ñuy bàyyi làmb ñun làmb lañ am parce que ñun làmb lañ fi fekk man sama mag mbër la Bébé Talla moo doon bëreeg barki Demba Ndiaye Eumeu Sène junior moo doon bëreeg moom bin na recours nag dinañ ko jox victoire am incha allah rabbi parce que 3 jël yu leer nañ moo fa nekk non 4 appuis am na waaw dafa leer mbëkk bi rek victoire la loolu moom dafa leer ba pare ñu tourné waat ba mu déclenché mbot si biir géew bi lañ nekk ñoom ñaar ñëpp mu déclenché mbot ñu ànd si bitti mais kon foofu bu fa jël amul rek kon tourné si combat presse ak Mour Anta bi kon nga di jël amul ndax ñaari action yëpp si biir la
waaw kon action bu tàmbalee si biir génnee si biti jël la mais waa CNG nañuy xool li ñuy defaat voilà nañ waxante dëgg jël am na foofu noonu nañ yëkkati ndam li jox ko booy bi coow li fee buñ bëggee làmb continuer quoi nañ waxante dëgg waaw léegi la leen ma si dolli quoi mooy yëmbal waa yëmbal nañ jàpp taw a bàyyi lii nii dafa rafet booy bi amagul 20 ans barki alxuraanu karim booy bi tax ñu teewal ko lii nii wallaahi al azim sama rakk-rakkaataan la wallaahi al azim amagul 20 ans xale bu ndaw la mais nit ñi dañ bàyyi nit bu ko yàlla mayee dara ñu koy teg bët parce que yàllaay mayee fii booy bi àgg nii man su ma sañoon àgg fa tam monta maa ko mag mais yàllaay mayee waaw yàllaay séddale quoi na gars yi xamee noonu mbir mi quoi jaajëf maa leen jaajëf yéen tamit mention spéciale parce que amaana yéen xeeboo leen ñu quoi ndax lépp lu am yëmbal rek loo xam ni suñu avancement la pour ñu wax ci pour nit ñi dégg ko yéen dañuy gis seen taxawaay waaw vraiment kontaan nañ trop ci yéen mention spéciale di leen ñaanal na xam seen liggéey bi yéen a xam fi ngeen bëgg mu egg fa yàlla na ko suñu borom def waaw vraiment kontaan nañ trop parce que gis nañ seen taxawaay quoi gis nañ seen taxawaay waaw donte nag xamee loolu ñu xamuñu leen mais ñu ngi leen di suivre à niveau yëmbal lépp lu fa am wax dëgg yàlla ni nañ gis seen taxawaay kon yéen mention spéciale quoi waaw dañ leen di bàyyi ak suñu borom tey ñaanal suñu rakk ak suñu jarbaar suñu borom tey ñu dem gàlle añandoog moom quoi vraiment jërëjëf Feuz maa ngi lay fay di nuyu assistance bi yëpp di nuyu Ndioufa xam nga sama fils waaw di xam ne tey daal naqar moo ñu fi indi wax dëgg yàlla yëmbal gépp dañoo xëy amul naqari ñi ànd ak ñoo xam ne ni suñu raqalan sës ci ñun déggal ñu xam nga mais nag du wees moom nit ki ci li ngay liggéey rek ki la accident di fekk mais ngi leen di ñaanal ñu bàyyi leen nu mu gën a gaawee waaw dafa leen soxla làmb soxla leen seeni famille soxla leen ay soutien de famille lan xam nga ñu nekk boole ñu déggal waaw tey am na lu naqari trop Feuz wax dëgg yàlla. kaso kenn du ko yéene nit comme niñ koy waxee rek naan ñun ñi nga xam ne xamuñu kaso sax yéene wuñ ko kenn waxantuma la ak ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir tey xale ñu téye leen fa ñu am fa 4 xaw ma 5 jours wala voire sax une semaine tey bu ñu génnee lan nga leen di jox comme message. non booy boo xoolee ci xam ci route bu baax la nekk ñoom ñaar ñëpp làmb commencé nañoo fu ne ñu leen fay tudd comme bu génnee ñoo xam ne war a xam leen bëgg xam ne làmb foofu noobul la waaw ñu xam leen bëgg bu baax respecté ko bu baax a baax a baax bañ a du ma bu ñu ànd ak seeni xarit quoi du ma wax loolu mais am na foo xam ne waruñu fa fréquenté Arafas bu bëree man li tax mu bëree man ci laa bokk ak yóbbu naa ko fu ne ànd na maa moom fu ne dem naa laamam sax ba ñu toj sama bopp yaakaar naa ci laa bàyyi dem mbabatam waaw mu nekk sama rak nekk sama lépp sama doom la sax laay mën a wax waaw bu ñu da war a xam li ñu bëgg xam nga war a xam ñi ni àndal bu baax a baax mbër daa war a ànd ak ay moromu mbërëm quoi waaw du ma bu ñu fréquenté booy mais mooy loolu yéen ñaan yàlla ñu génn daal ba pare après lu mën a wax ñu toog waxtaane ko loolu mooy yoon waaw. waxtaanu biir néeg la waaw waxtaanu biir néeg la waaw. jàmm jeex mais Jacob Baldé amul adversaire bi gën maa bëri moom la Feuz. déedéet kay amul adversaire. Jacob Baldé man kay Falaye Baldé yéen samay noos lan. parce que njuba mi xam na li ma koy wax njuba mi ànd ak Poxla xam na li ma koy wax kër Falaye Baldé samay noos lan Jacob su ma ko jàppee wane ko cuule ne mënul bëre cuule waaye soxla mooy kooku waaye nga amatal fa kooku ne ci ay ku Poxla laal mu daan naa bëree yow ay kii du ma wax ci moom Jacob Baldé wala BM bu mag bu Medina kenn nangul bëre ma ñu ne gars yi nangul bëre laa bëgg a bëre Jacob Baldé wala BM ba du ma bëre keneen ku ñëw baax na ñoom ñaar ñëpp yëmbali ñi saa yi lamb xam ne ñoo ko moom xam na ko moom Diouf mi xam ne lamb mi ngi yëmbal Pikine lamb dafa jeex mbër bu mag bi daa daan